Mbokki setan kat ak deglu kat futur media ñi ngi leen di nuyu di am mbekté dalal président Adama Barrow président bu Gambie ñi ngi leen di nuyu yeen téléspectateurs yi rawatina nak yeen wa Gambie président Adama Barrow ma ngi lay nuyu monsieur Cameroun la fay président Yaya Jamme bi nga xamantene ya ko wutu ci nguru Gambie demna dem Guinée équatoriale tay gi ndax mën nañu japp ni yow mi nga xamantene yow yaay président bu bes bi tok nga ci 6 bi te fess nga ko gëm na ni tok na ci 6 bi 6 bobu 6 Gambie la Gambie ñi ñoy jël décision pour taj ma ci 6 bobu kenn mënu fa taj ci bopa wa Gambie ñu rata nañu taj la fofu da lañ am yaakar ci man ñu taj ma fofu yaangi Dakaru kan ngay dem Banjul ma ngi Dakaru mënu ma wax bes ak time wa xamna yagatul dina delu Gambie président Yaya Jamme dem na Guinée équatoriale ndax mën nañu xam ci yan anam la demé demam bi pour mu dem Guinée équatoriale lu ci mëna tenk moy ci négociation ni wax na du mëna dess dëkk bi lu tax du mëna dess dëkk bi moy situation dëkk bi su fa déssé ñun ñu wara garantie sécurité am té ñu mënu ñu garantie sécurité am ci bëd dëkk bo lolo tax ci négociation bi waxon ni né mu gëna dëkk bi ñun ci lolo lañu négocier na lolou bokana ci pour mu gëna dekk bi bo fofu la bëgona tok ñu gis ne ni ngay waxé ni non nga mësa waxé depuis bi élection yi jéxé ba commission bi né yow ya gagné lan mo waral lolou Adama Barrow nga gëm ni Yaya Jamme ak nu mu mënti démé il faut mu dem gëm gëm na rek man ni ci suñu parti bi amna ñu ñu ñoo oyé politicien waye man lañ di wax ni man duma politicien man businessman la jula la waye bokana ci ci politique ci parti bi nek ko amé sen halis diko manage ci liggéey bobu nek ko mo ndi upp pour nek njit wala nek candidat waye na wéccu wéccu am lolu mo nekkon suma gis gis waye mu ñëw ci position suñu jiti parti ñu tié ko ñu gis ni ñun xalé Adama Dabo Ousseynou Dabo nga ba gis ni ñun ñu wara jog légui pour takka suñu diga pour mëna xex ci suma campagne dama ko doon wax nit ñi sa bay su dé mën lo ci dara waye su kiram tassé yow tan sa ñaka tekki la lolu tax mom sun baye law lolu tax ñu taxaw ñu continuer xex bi politiquement xex bobu nak ñu oluma ñu tanama def ma njit buñ ma tanne nak gomon naan yalla ma may ci li mo ne kon suma gom gom musuma am ñaari xel na dina do mëna gëna yaay jëm yalla bobu nga gëm mom la Yaya Jamme gëm waxon ni mom du dem tay gi mu dem ndax mën nañu japp ni amna ay condition yo xamanteni mom tek nako ci table bi parce que nenañu ci condition yi kenn duko laal kenn du laal njabotam ba sax am amam def koy yobale est ce que lolu mën nga ko deugal yoy yep resolution la rek nekut won nekut agreement fa am kayit buñu bind dañ ko wara gestu wat am kayit buñu bind moy resolution bi kayit bi su nekké agreement dina wara am signature way bi amagul ben signature suñ ci liggéey biñu d'accord ci condition yi ci lañu signé té lolu après lañ ko def kuy bobu kan moko defar mom bëgg na ci condition yum lacc mom moy def lacc bobu ci lacc bobu nak parti ci nga xamné lañ ci bok ñoñu fokk ñoñu tam ñu am lañu wax ñu négocier biñu d'accord ñu signé wa amé ndax xel mën na nangu xel mën na nangu nga baña top Yaya Jamme
ci dara en tant que njitu rew bon affaire ni fofu li affaire état la mbir nekana fofu ñaar fukki at ak ñaar dafa yag ci yag bobu am ñu bari yu am xewon way fofu ñu taxawal commission bo xamne da fay gestu lolu bala ngay mëna jël décision fofu nga xam ñoo ñu dinañ gestu set lana xew té dinañ def sen recommandation ci recommandation bobu nguur gi fofu lay wéru wara xam lan la wara def ak lan la wara def di ngay auto démocratie démocratie yépp affaire process la dafa wara jaar yoon ñun ci yoon bobu lañ bëgg top waaw démocratie bobu dafa laaj itam yorinu rew mi mu nek ay yorin bo xamanteni bu sell la est ce ci lolu non yow ding ci ñew manam khalis bi ressource gambi nuñ ko yoré won nuñ ko géré ba ci liberté yi parce que nenañu ci nguur yaaya jamme amna ñu bari faat nañ len ñi gañ nañ len ñi gënné nañ len ci gambi am ay gambien yu bare bare ñëmétuñu won sax delu gambi ndax lolu yeb ay ponk yo xamanteni yow président ding ko gëstu waaw lolu ta man la nga so nekké ci biti nak so nekké ci biir dafa wuté ñi ngi won outside government légui nekk nañ government information ñu bëgg pour am dinañ ko am suñu amé information bo so dinañ am ay borom xam xam yu nga xamné ci area bobu ñom fofu lañ spécialise ñu gëstu ko suñ ko gesto ñu am lu leer ci suñ lo ci ki lu leer dañ ñu soga mëna jël action waye nekku ne rek li xewon na fi dañ wara jël action li xewon na fi dañ wara jël action lolu tax dañu am commission bu nga xamni da fay régler lolu bi par commission bi info bi dina def ay recommendation commission bi bu indépendante la nga xamni da fay indépendante du fété fenn du fété fenn independent commission lay nekk tout la reconciliation commission la nek ñu am deug bi ñu am naka la ñu reconciler pour ñu nek ben ñu am deug bi ñu am recommandation ne li ni lañ ko wara traiter ne li lañ ko wara traiter lolu mën na dem ba sax justice mën top mbir mi lolu yëpp mëna am waye lolu yëpp lu ko mëna amal moy nga am recommandation lan la kayit bobu woné debu da fay am solo trop ci ngor gi parce que mo waxe démocratie rek yow xamna ne am nga experience xam nga fan lay waxe dañ bëgg yëp leer dañu def yëp mu jaar ci yoon fu ñu toll ni tay ndax président Yaya Jamme yow jox nga ko ñu bañ ko top ci dara manam li ñuy woyé immunité ci fu ñu toll ni joxaguñ ko dara amagul dara waxtan bi da fay continue ñu am lan la wara am nak lan la warta am fekk nga ko par ci caisse yi dafa melni da nga ne danaka amatul 15 dollars yi ci caisse nguur bi caisse nguur bi information yi dara ne ko ci caisse lan mo information yi waye nak dinañ ko mëna leral suñu jëlé office kay bi tego suñu table da mo gëna leer nga xam fan ngay mu fi waye ni ci wax bi lolu mo fa nek halis amut fofu waye na suñu agé ci table kay bi dina téggu suma table dina xam lan mo fa nek ala mo fa nek demam gi na territorial bi yow ya ko waral yow ya ko dogal na dem fofu waxu gi na équateur ñu koy dañ wax na gëna dekk bi na gëna dekk ko mu ñu garantie sécurité ci bir dekk ci négociation ñu dañ taxaw ci buntu bobu négociation bobu nak lolu mo gëna yagal mbir bi dafa bëgg tok ci dëkk bi te ñu wax ni duñu mëna tok fofu mënu ñu garantie sécurité ñu gis na su nekk mënu ñu garantie sécurité am kon mënu tok fofu wa mais mënon dem Conakry wala Nouakchott puisque ñaari njitu réew yoyu Mauritanie ak Guinée ño doon def médiation yi amul ben condition fan la wara dem waye dañ bëgg mu gën su amé fénen fu mo dem tam amuñ ben problème ci lool waye du mëna nekk ci dékk mo ndax ñoo dafa destabilize
bi paré sécurité am pour garantir ko da fay jafé wa fu mu di nek rek ñoo ñu amé sécurité am légui ay na gis ni fa moko gënal nangul ni ko yow tamit sa sécurité lo am solo la ndax té tay yow yaa njitu réew Gambie sécurité bobu nan la démé tay gi sécurité bobu dafa important am nañ ECOWAS ñu xamné ñoo ñëw jappalé bu mo yaajam mëna dem lool moom dafa wara leer ku nekk ECOWAS mo tax bi mu dem ni kon du dango dem ah kon du président Aziz ak Kondé dëdëd moom dafa gis armée ñu taxaw armée bu mo tax bu mu oté di parti ñata nit ñoo dem banjul fofu waxtanamu suñu waxtanamu ñu élé bu ñu wax bu ñu bëgg na doy war wa gis nañ fu mu nekk ni lu séré di wacc aan faay amna ci han jeena fu nekk ni doole buñ doon oté doole bobu legi amna ku ñuko oppa doole ñu taw fofu ñu ko yobudi doon ñu ah président Kondé ak Aziz kat dañu né ñëlé dal dañu bëggoon ay ñom ñoo taxaw ba tay résultat bi ñu mën ko am diplomatie la rek wa ñun dañ ko leral diplomatie la si anam bobu lañu waxé waye ku nekk am bas ay harit ñu gisé affaire bi fu nekk ni affaire bi metti na ala ma ousma ay harit ñu ñu waxtaan ci ñu na jamm lañ bëgg ñun jamm lañ doon oté mbolen ko waxani ñew na mu wëd ñu ñu dimbal ci jamm bobu dañ la yol ko rek yota nga nekk ci gal bi lolu mo am waye nak gaay ñu ko gënë do gaay wa CEDEAO wa wa mo gisé taxaway président Macky Sall njitu Sénégal taxaway Macky Sall ak taxaway CEDEAO taxaway bu dëgël lañ taxaw lu tamu nek taxaway bu dëgël dëgël lañ ñëw faar leen Afrika dafa wara avancer te duñ mëna avancer mok su nekk amul démocratie su nekk démocratie ñëw na bi tollu fofu président ñëw nga daanu ngi nanguma tass na élection su nekk ñu lay continuer kon élection bi amati Afrique ku nekk loolu lay def te loolu mo taxaw ñoom loolu lañ farlel lo tax ñu taxaw ci seen tanki tubé pour ñu gis ni Gambie décision buñu jël décision bobu dafa wara taxaw so li ñu ko xew waye nak seen taxaway mo dañ ko rafet lu toot Macky Sall nak moma gëna jëgé ñu bokkon ci bir mi yépp Sénégal bi géographie bolé nañ dékando déka yi bénal la Gambie su amé jamm Sénégal fa am jamm kon bolé wat Sénégal bi waaw waaw diñ ci jog waaw Sénégal bi bo mu fofu pété Sénégal bi mën amat Sénégal bi mu ngi fofu bo mu su fa jogé ñun dé bay liñ bokk mo andé mom juma imam bi wax na ko ni am nga siya ndol té lolou dinañ ko woné ci sun liggéey nekkul wax bi ni rek dinañ ko woné sun liggéey dafa yomba trop dafa la tax nan mo waral kulité bobu am ci digënté ak président Macky Sall nekkul Macky Sall la parce que Gambie ak Sénégal Gambie ak Sénégal mo ñu gina réé ñun ñaar yépp té état bi mo gëna important yo sa dekando problème bu am sa dekando moko ñi ka yek ko sa dekando bu c'est très important so lota Sénégal dafa wara nek sun harit sun number 1 bala ñu dem fenen Sénégal lañ wara ñëkke mais yow est ce que yeeng nga respect bobu aussi jëmele ko ci yow ak jëmele ko ci Gambie ci boy juger comportement au Sénégal respect bi bu ma gagné Sénégal mo ma ñëkka ko ma ki mo ñëkka ko congratulate ma ci waxtaan bi waxtaan ni yag mu soog na laaj ne dégg na ne dégg nga pol ko ko sumay pol ñu la ka pol ada hala polar da hala polar ma je na fi fi gën na ñu na ko pol ñu la ka pol mboka feñ fofu obviously lolu fi ñam na ngir donc yow ci li ngay djublu bok na ci Sénégal bi taxawat
ci walu confédération comme ñu nekk won no passé confédération waye mu nekk mbokk bu deugër bo xamné duñu réro duñu def lañu andasi suñu andé mbolo moy doole luñu songal ak ñu ko daal songa daal légui président Adama Barrow nga wara wax ak wa Gambie ñi nga xamanteni ba tay gi xeyna ñom sen xel dafa jaxaso ci ni nga defé sa prestation manam wad bi kérok ci alhamis ci jeudi ci ambassade Gambie ñi bari né ah buñu sañon kat mu nek Gambie mu wax ak ñun ndax té ñun ñoko fal lan ngay tontu ñoñu ñu sa lool lañ bëggal ñepp lool lañ bëggal wa condition motax bi ñu wara waté fi ku nga xamné moy président bu daam ci élection mu ngi bañ har tanke tu amne duñ wat ñu def lu nek def diplomatie def lu nek mu tiyé ben place bi waddu am ñu gis ne kon war nañu genn ñu waxtaan ak ECOWAS ci mbir mom bu dem be waxtu bi jot condition bu muntu na am Gambie ñu xamne Sénégal lañ nek am na fi embassy lolou très très Gambie la lolou tama waté fofu condition bo moko tax fo ñu am understand condition bo waye nak bitay dinañ defa benen bu reuy bi Gambie aha ñu ko plan pour independent bi on the 14 fe on the 15 6 18 February motion independent be si independent dinañ defa ci kanam mi sun supporter yeb ak wa Gambia yeb ñu defa bu reuy ñu organiser ko ñep content ci président ñu bëgg na ñëw ñu invité ñëpp ñu ñëw bokk sa bir bu jar na ko de tay gi fi ñu tollu yan décision yu ñëk yi ngay jël tay gi pour doxal Gambie décision yu ñëk yi nguur du dem en tant que cabinet fa nga am sa ministre yi lolu moy nek première action so amé amé sen ministre yi amna luñ ubi luñ wax expat bank bank bo xamni ay borom xam xam dañu joxe sen kayit fofu borom xam xam ñoo ci anam bu nekk ku ci gëna am xam ñu ci gëna far lu am ci xam xam ñoo ñu dinañ leen boole pour ñu liggéey ñu defal ay document bu nga xamne dëkk bi ci loolu la wara doxé blueprint loolu moy force lu ñoo def bo bu ñoy liggéey ci nguur ngaay lambatu dañu wara am lu nga xamni mo nekk sa kanam mo la wax li nga wara def li nga wara def day bay day donc gouvernement bi dang koy taxawal kan danaka parena ki parena gene guñ tour yi waye am nañ ñu xam ni ñu wara nek ci gouvernement bi waye pour ak vice president yo pour affaire bi level bi fep mo leer ak sécurité mo ngi fofu environnement ba ngi fofu ñu reuy sen tour lolu rek mo def vice president bi mom gor la wala jigen lay a jigen lay don comme ki fi nekkon Aissatou Ndiaye Sey jigen lay nek moy mom ngay tagat wala mom ngay deul ay sen defal ci ay def ci mom jeexal mom nga jeexal na fam nek mais nga wara aussi assemblée nationale bi dang koy dissolve wala loi bi dafa jox bi april la ñoo moy jeexat dem ñu dem election ah da ngay bay ba mu jeex kon election yi dina am april pour assemblée bi april paré nga pour def lool waaw nga ni ñetti at rek ngay tok dang koy deugalat da ñetti at bi agreement digante ay parti constitution bi juroom at la won ñetti at moy agreement bi ñetti at agreement bu tan dafa am liggéey bu ñu wara somba lool lañ wax ni bu ñu jeexal liggéey bobu ci ñetti at na duñ ko mëna jéxal na duñ ko mëna jéxal amul ba do def wax waxet du wax waxet wax ay mom do am do am inshallah ñetti at yi bu jéxé nga bay non luma wax moy aduna dafa am condition bu fa nek wa dafa am luñ leen wara def na duñ ko mëna def na duñ ko mëna def amul ko dañ ko public so nekké ci bi action nekké ci bi dafa outé so duñ topal liggéey bu dañ ko bëgga def bu mu sék bu dañ bëgga am foundation bu strong kuy ñew mu fekk fa ndé sa bo mu ngi fofu am ñaari mbir xeyna ñu jéxalé fofu ndax té jot bi mayintuko yo xamanteni amna solo ci digënté Sénégal ak Gambie
muy Casamance xam nañu ay bu fa am ak pont bi wara am digënté Gambie ak Sénégal ndax loolu ding ci dox té loolu dina taxaw affaire pont bi ya nga nañ ko wax so nekk ci bi ak so nekk ci bi dafa outé dinañ sét kay dinañ sét condition bu fa nek su boba ñu soga jël décision avec Casamance jammi Sénégal la jammi Sénégal jammi Gambie luñ ci mëna def dañ ko def MFDC yo do don président buy joxe ngannaay wala di nangu ñuy ñew Gambie démocratie lañu doxal démocratie mu andu da lool ci jéxal nga am ñaari soxna kan mo ci don first lady kuy fos rek moy fos lady ah bon aw non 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 matu aw buru keur moy fos lady ñaaral bi nak fu muy nek ah won dina fa nek dina am rôle de boy kala moy fos lady ah waaw officiellement na ko ko mo nek fos lady way ñun amon na président bu am ñaar jaba non la doon doxé waaw tam jawara waaw amon na fos lady moy lady ci lew amon na ñeeme moy nekkon second lady way am na rôle yu mën play yaa jamé amul dara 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 ci sa gis gis lu mu def lo xamanteni lu bax la duñ mëna wax né amu dara lu nga xamné deful lu baax do mëna nek ci état 22 years at least amu lo dara lu nga xamné def ko lu nga xamné lu baax do mo tam dafa bëgg na nek fo bu wona nit ñi support ko so amna a few things yo xamné def na ko baax na way overall ko c'était yett fana ci tu discipline bi dafa baax de nit ñi tagu ci yoon waaw discipline bi nga doxal ci démocratie rek nekkul nga amé yar donc liberté day am freedom day am ha ci walu média yi journaliste yak yeb freedom day am nek ni non buntu bi ubbe ko nak bu ñun gom nañ ne information bi da fay jangal nit ñi da fa été da fa é society bi été bobu nak da fay dimbalé nit ñi ñu xam seen ray ñu xam lan lañ wara def lan la wara def ñu xam naka lañu doxale daf leena gina dimbalé tam pour ñu mëna exploit lan lañ am ah so lolu mom dafa ki waaw ñun so gisé ñu gagne élection information na gambien yépp ñibi ci seen dëkk seen réew ku bëgg ñibi ci buntu bi ubé ku na ku nekk mëna ñibi ci amna ñepp duñ mëna ñëw waye gambien ñoo mëna liggéey gambia mbolé ku nga xamné am nga métier am nga liggéey am nga xam xam am na lu ma wara contribuer war nga ñu gambia kon may ñun ñepp ñu nekk ben ñu liggéey réew jërëjëf président Adama Barrow jitu rew Gambie mo ñu doon dalal fi ci Dakar mu wara dem nak ci lu neew ci Gambie tok manam ci fauteuil présidentiel bi jere ngeen jëf ci sétan bi ak deglu bi ba benen yoon inshallah jërëjëf monsieur kan merci jërëjëf jërëjëf